xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci procédure bi nga xam ne moom lañ war a daal di topp ginnaaw bañ adopté loi interprétative bu amnistie bi daal di ciy wax lan lañ ci nama réservel président Macky Sall général Moussa Fall ak kii di Adji Sarr si li ni mel kii di Samba Thioune ne loi interprétative bi nga xam ne démb lañ ko daal di voté biir assemblée nationale ngir président Bassirou Diomaye Faye daal di koy mën a promulguer bañ daal di koy entrer en vigueur lu mu deedee dinañ daal di toog lu tolloog 6 jours li ni mel daal di mën a antu ndax ne 6 jours yooyee akub délai la buñ daal di may député yi la ngir bu fekkee ne ñooñee dañoo nama daal di dugal akub recours biir conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal loi bi waaw wala déet nee nag si lu jëm ci président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy ex président ci réewu Sénégal ginnaaw 6 jours yooyee ngir ñu daal di koy toppalu day dépendre ci juge bi nga xam ne moom moo ko nama daal di topp ndax ne kooku rek moom mooy am sañ-sañ daal di wax que ne kookee di président Macky Sall lu mu amaloon ginnaaw ba mu nekk président de la république haute trahison la waaw wala déet ndax ne liñ dippee haute trahison dafa daal di flou daa bëri lool ay zone d'ombre yi nga xam ne akub juriste mënu cee sukkandiku à 100% daal di wax que ne lii akub haute trahison la waaye ne juge bi nga xam ne moom lañ dénk mbir mi moom moo ko daal di mën a apprécier daal di wax ndax lii haute trahison la waaw wala déet. ne tamit si lu jëm ci général Moussa Fall ak kullu takk der bi nga xam ne dangaa bokkoon ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal nga daal di cee amal akub ñaawteef ne lu leer ba am mooy que ne mën nañoo daal di entamer ay poursuite daal di koy jëmale say jëmm waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee ci biir tribunal militaire lañ leen di daal di juger ndax ñooñee dañoo am akub juridiction bu spécial bi nga xam ne bu fekkee ne dañoo am akub ñaawteef foofu lañ leen di daal di yóbbu daal di leen di juger te moom mooy tribunal militaire. nee nag si lu jëm ci kookee di Adji Sarr ne li ni mel na Sénégal yi daal di xam que ne coow bu jaaroon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ne coow boobee loi amnistie bi sax laalu ko woon ne akub coow la bu privé bi nga xam ne day dépendre ci akub juge mu daal di xool ndax mbir mi mun nañ ko daal di ibbiwaat waaw wala déet waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne coowal Adji Sarr Ousmane Sonko même loi d'amnistie bi sax teewul woon li ni mel akub juge bu ko neexee ci réewu Sénégal mu daal di sàkku ñu daal di amal akub mandat d'arrêt international daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Adji Sarr. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.